waaw bu ñuy déggoo bëggante ak moment boo xam ne dinañ bàyyiwaat suñu xol yi parce que fii réew mi xol a fi gën a wax ka xel puis nit da lay bañ rek bañ la da ngay ñëw sax am idée bu baax waa ji neexoo ko c'est-à-dire ñun on fonctionne avec le cœur et c'est ça qui est dommage dans ce pays c'est dommage gis nga ailleurs pour bañ a tudd beneen dëkk nit ñi li ñuy jiital mooy compétence su nit ñi seen xereñ moo leen intéressé fii nag nit ñee leen intéressé même grand place yi lu ñu wax lan lañ fi gën a jàmbat fii ak jëw buñ lay jëw lu ñuy wax est-ce que dañuy wax ne Abba liggéeyam wala dara mbub ma mu sol jabar ja ay goroom seen kër boo fa demee jëw rek c'est-à-dire ñun xol la ñuy fonctionner nañ ci dem rek gis nga ku yéenewul sa bopp dara doo am dara mooy dal Sénégal yéenewul suñu bopp dara parce que réew yi Sénégal àddina yëpp di caabelaw boobu di protéger wu bu dee ñun ñoo mën a xëccooy ceeb ak yooyu ak di werante bàyyi fi jàngoro ji ça veut dire que ñun wérunu am na lu ñu dal ku yéenewul sa bopp jàmm nag doo am jàmm. mais El Hadj est-ce que c'est trop tard pour ñu jëlaat lépp daal di koy teg ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy armée bi ñu teg ko ñoom fañ ko war a teg ndax. armée ku leen xam. ñun armée kilifa politique kilifa diine li ñuy xaar ci sunu kilifa yi mooy que ñu dakkal cette récréation là ci ñu dem vers l'essentiel gis nga am réew dafa am ay moment yu muy toll et l'histoire retiendra lu ci waay taxawee lu waay def nag sa bopp voilà. xam nga yow mbir mi xeex bi ba tey defoo ko noonee sab xeex. man j'ai l'impression gis nga ba mbedd xoolal ki ñuy interroger sànq wakaam nga ngay dégg muy wax. nit ñi dañoo foog ne dañuy toog seen kër yëf yi law wala lakk gi am lakk ñëpp baleen waaw ñoom daal dañoo doon ay extraterrestres xëy na wala dañoo am ay ndombo wala yàlla dalee na beral lu beralul keneen et ça on verra dinañ xam ndax ay day yem ci bopp borom oui ou non. c'est-à-dire ñun ci wàllu yi nga xam ne la ñu nekk mooy wàllu bàyyi leen def leen lii nee nañu lii wax nañu lii mais El Hadj nit ñi. nga xam ne ñu ngi toog te bëgg dégg wallahi ñu ngi toog fañ toog di dégg li nga xam moom nga leen wax mais âge am na ñoo xam ne ça ne sert à rien bu fekkee ñi bëggul dégg ñu ngi leen di bañuy kon ne foog ne dégg gi dañ ko war a teg ci seen coobare yi bopp waaw. ba démb de maa ngi lay laaj ndax ñi nga xam ne bëgguñoo dégg dañ leen a war a bàyyi nii wala dañoo war a am lu ñu yóbbu ci ñoom yónni leen ne leen yéen da ngeen a war a toog wala ngeen war a régler wala lii dafa war a dakk. mais kon kay lan moo taxoon ñu ubbi fi kaso boobu ak léegi nañ ubbi kaso yi bàyyi ñëpp génn commissariat yi bu ñu liggéeyati nan xëy teg ataay caayin réew day am ay tere am ay sanction am ay daan ñëpp yam ci kanamu yoon ni ñu koy waxee ci texte yi mu jeex naka la ñuy waxee ne koñ bi lii lañ fi décidé yow nga xëy yow sa coobaree bopp ne nii laa koy dundee léegi boo ko defee nag da ngaa war a gis li ki nga xamante ni dafay taxaw ne hors la loi la li mu war a gis et cetera et cetera loolu lépp dañ ci egsi de toutes les façons fa la ñuy mujj mais man li ma doon bañ mooy mujj fa. parce que on a donné trop de temps au temps. 1 mois 2 mois 3 mois ñoo ngi wàññi rek 2 cas communautaires chaque jour 2 cas 3 cas bis bu ñu demee ba 10 cas xëy na dinañ ne waaw bu ñu demee ba 20 dinañ ne léegi jóg jot na loolu noonu lañ koy jàppee di wàññi rek di dem léegi tout cet avantage là bi ñu amoon ñoo ko waxal suñu bopp ba mu nuyoo ca Chine jaar France jaar Italie ñun ñu ne ngëmm di xool au lieu d'anticiper ñu toog di bàyyi nit ñi def leen neex les gens continuent à faire. préfet taxaw génne tere nañ marché yaa ngi continuer plage bi léeg-léeg sax ay nit woo la naan la waaw ñun nit ñi daal seen bakkan kese moo leen yitteel du bakkanu nation bi bu yeboo nag ñu xam loolu Sénégal nit ñi seen bakkan leen yitteel ak seen i avantage personnel et c'est très dommage pour nag réew mi nga xam ni ñu bari ci askan wi seen i loxo jotul ginnaaw gi donc suñu njiit yi ci fànn bu mu mën a doon nag quand tu parles de njiit ñu naan non politique ñëpp nañ yokk yërmande gi ci askan wi parce que la majorité des Sénégalais seeni yoxo jotul seeni ginnaaw nañu am yërmande ci yërmande nag dañ koy wane du ci ay wax rek. est-ce que amul ci ñenn ñoo xam dañ naan aw may entreprise aw ma lenn loo xam ni lii bi mën na koo yàq sama yoon nekku ci sama bopp rek laa fi nekkal donc li ci des sama yoon nekku ci. non sama yoon nekku ci sa xam nga nation bi réew mi peuple bi société bi loo ci mënti dégg li nu bokk xam nga il faut qu'on définisse quand même règle li nu mën a bokkee réew mi. wala boog ju seddoo ko de dem sa yoon mais réew mi dafa am ay règle sama yoon nekku ci munta ne munoo ne ci réew mi ak ruq boobu mun a dëkk nga ne sama yoon newu ci dangaa war a tënku ci règle yi nu tënk ñun mais loolu aussi encore faudrait-il le définir waaw mais buñ ko bàyyi nii rek nit ñi dañoo foog ne ba tey kilifa dañuy di fond parce que mais c'est vrai quand on me dit on est en guerre wax naa ko fi bërki dem on est en guerre boo génnee ci mbedd bi est-ce que toi tu sens qu'on est en guerre yow est-ce que gis nga ku ronde ku tas ndaje ku dem nii alkaati bu fas kanam gi mais on consente que effectivement l'autorité est là ah mais écoute les gens ils pensent que fii Ouakam marché yi nit ñi boo xefee tuuti sax bu lii continuer 1 mois 2 mois nit ñi dañ fi créer yeneen ndaje di nga gis ku dem continuer ngénte mariage tëgg sabar parce que dañoo foog ne ay fo la parce que dañ leen wanul ne lii du ay fo
il faut que ñu utiliser lu mu gën a gaawee lu mu gën a yokkoo armée bi gis nga nit boo ko bëggee xëbal la mu ragal ngay génne ci sénégalais yi ragaluñu yàlla alkaati la ñu ragal je suis désolé de le dire comme ça mënuñu continuer nag di seetaan affaire yi di law zone bu ne ku ci ne Ziguinchor ak ñëpp a ngi jot seen wàll Louga Ziguinchor Touba sant yàlla jeex na fa yeneen gox yi ku ne yaa ngi jot sa wàll ci communautaire gi dañuy bàyyi ba mu rabasaate réseauter tout ce pays là nga xam ne suñu hôpital yi ku ne xam nga ni mu demee. yow xam ngeen ni attanuñu ko. waaye yéen lii nag fan lañ bëgg a jëmee réew mi pourquoi les gens continuent à se voiler la face yéen yàlla bëggu ko sax yàlla bëggul ak naafeq lii nuy xool ci kanam te kenn bëgg koo tudd ku ne xam nga fa mu jëm.